jataay bii nag am mbégte ci kuréel bi nga xam ne mooy Touba Mahrousa ñëwoon fi tey seet si nu ànd ak sëñ Moustapha Mbacké Doyoly ak sëñ Mourtada Gaye mi nga xam ne mooy coordinateur bi ak ñun bokkal liggéey bi yëpp ñu doon wax ci mbirum ndoxum Touba mi nuy jéggulu bokk yi ak di dogal ngant ñi nga xam ne ñu ngi nuy déglu di am mbégte it ci teew gi ngeen teew fii ndax ginnaaw ñun ci dëkk bi lañ dëkk bokk ci njabootu Serigne Touba di ay taalibeem wax dëgg yàlla wet gii nu féete yi ñu bu bokkee ci jafe-jafe yooyu bu ñu ñëwee ci nun faaw nu leeral ci sunu kem lay kattan xam ne nag nun ci sunu bopp duñu ab technicien duñu si ay polomier ba xam lu nekk la ko tee am waaye xanaa ku ubbi sa bërëb bi ne ubbiwul wala nga xool sa bassin xelliwul da nga xam ne amoo ndox kon nag ku xam lay tax loola am ak fu mu bàyyi koo wax dëgg yàlla ku la ko jàngatal wala ku la ko reeteetal da nga ko ci sant bu baax a baax ndax ndox mi rek a ñu si ñor ñun ñëpp rawatina màggal gi di ñëw képp ku ami gan da ngay mujj ne ci coono am kersa ndax gan day ñëw waxuma la luñ toggee waaye am na ci ñoo xam ne daaw dañoo mujj ndox min jënd pour di war a naan ci lañuy moom la ñuy toggee ci ay xéewal loolu mu nekk lu metti dëkk bi nag day dëkk Serigne Touba boo xam ne la sëñ Moussa Ka waxoon rek pare na koy dem di dëkki Touba te xameewul saayir sa ak baatin ba ngir ku fa jaamu yàlla ful sa may ya waaye ku fa mooy yàlla it ful sa moy ya te Touba moom ala kulli xaalin yàlla nu yàlla boole ci ña koy fekke ak ña koy jëf waaye faw ndox muy rogalaat yu baawaan dafiy am benn bi mbindum sëñ bi ndax la mu ñaanoon wa maskani salli minal fujaari wam noonu alal ahli bi maayil jaar sama dëkk bi da nga ci muccal képp ku di kàccoor képp kuy ku yées képp kuy yàq ba noppi nag ñaan boroomam ndox moo xam ne day baawaan te waxoon na bis ca njaareem am ku ñëw nuyu ko mu ne ko ndëkk dëkk ba mu ne ko ma nga fay tàng tey manqué ndox sëñ bi ne ko dëkk ngoog lu fa dal nit borom mën na ko war na ko mën a muñ lu fa dal nit ndax dëkk ngi noonu bu la naaru góor romboon di daw bu la pënd ba duggee suñu borom jégal daal di wax nag ne danaa fa andi ndox mu andi tukki goj andi tukki baat waaye bu ñëwee léegi yàqkat yi dañ ko yàq te loolu mooy li sëñ Touba ñaan baawaan na ci adduna bi yëpp ñëpp teg seen bët loolu nag ñun taalibe yi ñun jullit ñi ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba lépp luy tax jëmmi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba am la mu bëgg rek loolu suñ yitte la war a doon ngir lan Cheikh Mouhamadoul Mountakha de bu sañoon benn taalibe bi du fanaan biti bu sañoon benn taalibe bi du nekk ci fitna bu sañoon benn taalibe bi du nekk ci ay jafe-jafe njabootu sëñ Touba gi loolu rek mooy seen yéene mooy yërmande jooju ndax la sëñ Touba ñaanoon waltu bashir bi yataama dawaama ansihim bi abahum ku la xeni dem ba yërëm nit ñi ba jirim yi nga xam ne gisatul ndey gisatul baay la leen ndey ak baay waroon a féete sëñ Touba taxawu leen fa loolu mooy yërmande jooju te kenn ku ci nekk ci ab taalibe bi it lépp luy defaral sëriñ bi sa yitte la war a doon ndax bi ngay ñëw ci dëkk bi bari na ci tey béréb yoo xam ne ba nga fiy ñëw lépp dañ la koo jox noonu kon xéewal yi lu mu yaatu yaatu ak xéewal yi lu mu baawan loolu lu mat di bàyyi xel la bu baax a baax noo ngi leen di sant nag yéen it bu baax ndax kat ku nekk wet gëm féete rek ca la mën a taxawee wet gu ne te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne ku gis ci yéen lu jaaduwul na ko soppi ci loxoom bu ko manee bu ko mënut ci làmmiñam bu ko mënul lu mu fas ko ci xolam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaani wa in lam yastati' bi qalbi wa dhalika ad'aful iman kon bu fekkee ne ñenn ci mbooloo mi xam nañ li gàllankoor loolu buñ amee moyen man koo defar ko buñ amul moyen man koo defar man koo wax ñu ko mën a defar ñu defar ko boo ca yooyu yëpp amul nag mu naqari sa xol da ngay ñaan sëriñ bi rek kon nag noo ngi leen di sant yéen waa Touba Mahrousa ci taxawaay beeg kii bi yàlla xam na ne da ngay am kersa sax da ngay taxaw julli fajar taxaw ci sa balcon xool jigéen ñi jóg ci fajar gi di dang-dangi di rooti wala naaju tàng jigéen ñi di rooti te da nga ci gis jaboot joo xam ne da cee boole boot doomam dem di rooti boole coono yooyu yëpp te du teemu def la mu war a def te it nag képp ku defal sëñ Touba ak bëggam rek ay am waaye ku góorgóorlu ba am ngërëmul sëñ Touba ngërëmul keneen jël sa sàkku
koo am ngërëmam it te amoo ngërëmul sëñ Tuubaa it amoo benn ngërëm te pas-pas de kenn du ko fooyee ndax duy caaxaan la sëñ Ahmadou Diaw Pakha waxoon rek walastu ubaali bil baraya jamian ida gadibu wala in kunta radiya nit ñi moom faalewu ma leen bul meree ñoo xam yow boo ma gërëmee sëñ Tuubaa rek baax te ngërëmul sëñ Tuubaa lépp lu koy tax a am mat naa def kon donc noo ngi leen di sant di leen gërëm ñaan yàlla na leen yàlla gën a jàppale taxawu leen waaye nag képp koo xam ne daal gis na ne wala xam na ne liy gàllankoor ndox mi fii la bàyyi ko bu fekkee lees di jëf la ku man te jël alalam def ci ñoo xam ne jëf la bu dee xalaat la ku ko am joxe bu dee loo xam ne nag leneen la nuru it ku ca mënul dara na taxaw fee di ko reeteet ba ñëpp yëkku ndax ginnaaw dañu nu digal nu reeteet ko kon reeteet gi du mën a ñàkk nit ñëpp mën koo jariñoo ndax du njariñul kenn dong wala lu kenn di féetewoo waaye ñëpp a ko bokk te loolu lañu war a defal Serigne Touba taxawul ko Serigne Touba loolu mën ngeen koo xool ci kuréel bii fi juddoo tudd Touba ca kanam bi muy départ jàppoon nañ ne du ko man jàppoon nañ ne du ko def te tey jii kañ lañ ko man ak kañ lañ ko am ak nun ko defee rek loolu la ñuy dégg lii it noonu rek lay mel ñoo ngi sant nag di leen gërëm di jaajëfal Serigne Moustapha ak kuréel bi nga xam ñooy Touba Mahrousa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu